man maay Mawa Ndiaye jóge Sénégal fukki at ak juróom-benn ba léegi maa ngi fii dëkk ci Catalogne. El Mawa Ndiaye és tècnic de participació i interculturalitat de l'Agència Catalana de Joventut. Des de la Coordinadora d'Associacions Senegaleses de Catalunya, també treballa perquè la població migrada s'impliqui en la gestió de la ciutat de Barcelona. Per què s'ha de participar en el procés d'independència? Catalunya dafa sumb benn waxtaan bu rëy ci ëllëgam ci mbirum politique nan lay saytoo réewam. Waxtaan woowu nag ak lépp li nga xam ne dañ ko cee war a def képp koo xam ne mu ngi yeewoo ci dëkk bi daf cee war a mën a bokk ndax lu bees la lu fi war a am ndax aussi seen ëllëg la ndax tamit dañu war a xam ñii fi xam ne ñoo fi nekk bu fekkee ne réew mu bees la ñuy sumb wala leneen ak leneen tamit ak lépp ñu fi mën a waxtaane pour réew mi jëm kanam képp ku fi doxandéem beeg ki fi dëkk ki fi juddoo ñëpp dañ cee war a bokk. Aniràs a votar? bu ñu tolloo ci bésu fukki fan ak ñeent ci novembre donc dañu war a tànn xool ndax réew mu bees la ñu jëm wala dañuy continuer ci dañuy wëy ci nañu nekkoon man kat dama ciy boole sama bopp jël suma carte tamit dem woote ji ci bés boobu. Com vols que sigui el nou estat? Man li ma yaakaar ne bu fekkee ne dañu tàmbale ci réew mu bees ci xarñu bi ñu dugg mooy xarñu ñaar fukki ak benn dañoo war a xam aussi ban réew nañu bëgg a tabax naka lañ koy tabaxee ndax lu bees lay doon ci lépp loo xam ne ci démocratie la lu bees lay doon ci lépp loo xam ne ci dañuy saytoo état lépp dafa war a doon lu bees loo xam ne tamit ñëpp koo xam ne ci àdduna bi fii nga nekk ak xarañ yi fi am yëpp dañ ciy mën a bokk ci réew mi tabaxam ci ngor ak ci sutura.